asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñu ngi ñëwaat beneen yoon ndax boo leen gisee ñuy dugal secret yi jëm si wàllu boole ay nit bët bu set dañuy gis ay nit duñu wax ne dañoo am jafe-jafe ak seen ay jëkkër, ñii seen ay jabar, ñii seen ay mag, ñii seen ay rak, ñii seen ay nijaay, ñii seen ay xarit. te loolu bët bu set ñu dégg ko, moo tax na ñu bëgg leen dimbale ku nekk fi nga nekk sa kër mën ngaa defal lii sa bopp. te secret bi nii ñuy joxe secret bu am solo la, ñun ñi dañ koy liggéeyee mu nekk mbir mu am solo lool. donc ku góorgóorlu ba def ko ba jëfandikoo ko incha allah dana si gis ay résultats, ndaxte résultats yu yéeme la te fu ñu ko jëlee itam wóolu nañ ko, te biñ ko defee itam gis nañ si ay natiija bu baax a baax ay résultats. kon nag ñu ngi leen di woo di leen di ñaan ngeen abonné bu baax si chaîne bii nii, def ko comme seen chaîne. képp koo xam ne am na lu ko jaaxal si mbiru àddinaam wala am na loo xam si ni bëgg na ko te indeeguñ ko rek mën naa def commentaire am si commentaire yi, laaj question bu mu bëgg a laaj te dinañ ko si tontu incha allah, wala secret bi mu bëgg ñu indi ko te indeeguñ ko dinañ ko indi incha allah. ñu ngi leen di ñaan nag ngeen utiliser ko si utilisation bu baax, ndaxte joxuñu fi dara tey fii ay mbir pour ay caaxaan wala naka su dul noonu. képp ku koy def rek na ko def si njub, tam xam ne doomi aadama moom lu mu def rek loolu lay fayeku. waaw bisimilah. kon nag ni ngeen gisee secret bi nii la, da ngeen di bind xaatim bi noonu si kaw. bi ngeen ko bindee ngeen def si tur yooyu mu bind si biir xaatim bi, yawma laa tamliku nafsan li nafsi shay'an yawma'izin shay'an wala amru yawma'izin. waaw bu ko defee nag boo leen ko bindee ba pare ngeen bind lillaahi boobu noonu si digg bi. ki nga xam ne moo bëgg na turam nekk si kaw, ki mu bëgg na turam nekk si suuf. bu noppee si loolu nag mu bind xaatim Suleymaan bii nii nekk si suuf ak wala xad hamad bihi wa hamad biha ba kuhibullahu. mais lii nag da ngeen koy sëf, da ngeen koy pare ngeen sëf ko fu diis incha allahu rabbi. bu jàppee da ngeen gis ay natiija bu baax, ay changement si nit kooku ngeen ko def. moo xam da ngaa bëgg seen diggante bi neex, moo xam da ngaa bëgg seen diggante ratax, moo xam da ngaa bëgg seen diggante mbëggeel am si. kon bisimilah, mbir maa ngi noonu, ngeen utiliser ko si utilisation bu baax ak njub. yàlla def si barke. jërë ngeen jëf. ñu ngi yem fii ba beneen yoon incha allah.